waaw buñ ko tekkiloowee bandage bi du ko tekki ah waaw moom lan moo war a nekk ci tànk bi amul frein tam pareegul ba tey de. arbitre yi jëli nañ ko amul frein gaay moom tiir gi tamit duñu may. na indaale omo rek omo. Aïcha Omar Kane Reug Reug ñu koy félicité ndax drapeau Sénégal la doon représenté comme ni ma ko waxee. waay mbër bu ndaw du yàgg ci géew xabaan dem leen wuyu arbitre yi. Lamine Coly nee na je suis Reug Reug waaw am nga ci droit. Aïcha këri këri na maji rouge vert na écran bi fees dès le cœur. arbitre bu doon président waaw am na Malick Ngom lañ koy wax. waaw léegi moom président la léegi Sitor moo jiite arbitre yëpp moo ko nekkoon sax waaye dañ ko faa delloowaat. xanaa moo ñàkk ki ñaan. waaw ñàkk na ki ñaan moom. Aïcha arbitre dang leen di seet ndax ratax nañ wala rataxuñ waa sama waa tim ñëw leen na këri majji rouge vert laa soxla ci écran bi Sarr Harouna maa la gën a bëgg. Aïcha arbitre nga wax ak ñoom li lambu nangu ak li lambu bañ donte xam nañ ko fàtte xaju fi da leen koy fàttali xabaan moo ñu woon ginnaaw amul frein lañ jàkkaar lool Aïcha mu ngi noonu xabaan arbitre ngi laaj ay ñooñam ndax pare nañ laaj na ñaari xale yi ndax pare nañ arbitre sifflé na combat bi 18h51 minutes Aïcha xabaan amul frein ñu ngay lewaatoo xabaan amul frein xabaan moo xees ñool woon ñu ginnaaw amul frein moo jàkkaarloog ñun xabaan moo nekkee loxo ndeyjoor amul frein loxo càmmoñ ñu xool ndax amul frein day am frein tey wala du am frein Aïcha Khadim Mbaye delloo ziar nag mbër mu yàgg la ak a yàgg amul frein mi ak a yàgg nu mu yàggee mbër mu yàgg la de demal bi muy ñëw ci làmb est-ce que taawu ñoom laay biri sili bu mag ba est-ce que jaawale woon moom la kër Mbay Fall la dëkk Aïcha est-ce que am na Aïcha xabaan a ngi coow dëkk amul frein ak xabaan ñu ngi noonu ñoom ñaar de man xabaan moom lan lay leew toowee nii amul frein tooñ na amul frein ak xabaan moo la wan ginnaaw amul frein moom nga jàkkaar lool de ñaari mbër yi ñu ngay lewatoo ñu ngi xoolante waaye xabaan jege na saakuy lool xabaan jege nga saakuy de arbitre ba nga ko naan mu taxaw arbitre ne na ko taxawal xabaan lii lan la muy yéen amul frein kafut de amul frein mi mais amul frein buy dóor tànk yi du réglé
te loolu noonu mun na see tarxiis buñ ko ci plaqué dañ koy tuur. xabaan de cokkaas na wàcc yéegaat daal di taxaw di lew dafa mel ni kuy spectacle. ah amul frein mu ngi koy cokkaas. wa amul frein mu ngi dugg ci garde bi. arbitre nee na ko taxawal de ku ne ngay gis ci làmb façon kanam bu ne damay ragal Sinwaa sax yàlla bu fi indi sant fay wala jàpp na ko lii la gis nga. xabaan xeex bi lay daw gis nga amul frein mu ngi koy tuuse normal. mu ngi koy tuuse gis nga tuuse amul garde xabaan amul. gis nga xabaan garde bi baax. lamb ji neexalul kenn de cey bu arbitre sifflé tëj barrière yi fii amul frein saa bu dóoree day daal. waaw te ay coup direct yu dal lay dóor ci manto mu daanu. nee naa la tey ñetti kaawoo moom ci lamb ji ñetti kaawoo moom gis nga xabaan bëggul xeex. bëggul xeex bi jàppante la bëgg waaw loxo yi xanaa dañ koo téye mat musuma gis lii. est-ce que jàppuñu loxo yi daa mel ni ma ngay góorgóorlu de est-ce que dégguñu. waaw daa mel ni ma ngay góorgóorlu gis nga ma ngay góorgóorlu de dóor yaa metti moo tax muy fayu boo déggee doo fayu boobu dóor yi mettiwul waaye bëree leen nag seen morom bi birib dib lañ fi ñëw indi. amul fane dóoraan na ko ku bu dal gis nga xabaan fayu na de waaye la muy fayu yëpp dalul baaxul. arbitre àtte na de woo na leen wax ak ñoom ay ca demaat nañ ci géew bi arbitre sifflé waat na mu ngi fayu de matu. daa sonn boo déggee doo fayu dóor yaa mettiwul bàyyi bu dóor yi mattee di nga fayu ay ca xabaan amul frein la. na ko de ñaar doon na ko ñaari saf sap xaadim xabaan ak amul frein la. ay ca xabaan amul frein. xabaan ak amul frein moom ngeen jàkkaarloo xabaan moo leen won ginnaaw moo xees noonu amul frein dóor na de xabaan arrière amul frein ak xabaan amul frein ngay dem wet bu demee wet fee ñëwaat wet moom xabaan gis nga nee na coppe daan na ko daanante nañ wala daan nañ ko bal ngeen bu jàmbur ah amul frein daan na ko jël bu rëy waa amul frein fu mu jëm dafa namu ndam du ngeen téye kii daa namu ndam ndeysaan daa gëj a bëre dafa gëj a daan ndeysaan xabaan mi demal nga liggéeywaat yaru ngay tekki sa ngemb kat nag bu ko tekki lamb ji boo fi nekkee foog ngay ñeme kurpeñ di dóorante réel ñeme lu met bal ngemb yi ngay génnal ci li nga ne na génn ci lim ne ah génnal ci caaxaan yi nga ne waaw dem leen ngeen jëli ko am na ku ko waxoon ne newoon na mbër du xees loolu ay wax dong la wax ju yàqu do sànq boo gisee pël Fuuta bi ni mu fi def nga gis Bébé Diène waaw waaye demal ñibbi nag yow it spécial bi moo des de ay ci ñu waajal 9e combat de la soirée